Comme sama gars, j'espère que vous allez bien. Président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye mu ngay doxalin woo xam ne ci diggante France ak Sénégal mucc na ayib lool ñi xam politique ñoo seetlu loola. Ousmane Sonko dal ne France nañu joyante seen diggante waay ngir sénégalais yi nga xam ne dañ leen boomoon te ñu nekkoon ay tirailleurs France jox leen seen àq ak seen yelleef à titre posthume. waaw kaddu ya daa daanu Bougane daal ne ko doodet balaa ngay lijjanti affaire u Caaroy 44 bi yow Ousmane Sonko lijjantil 86 personnes yi fi génn àdduna ci 2021 ba baa ngay jot nguur gi. Bougane Gueye Dany daal ne Ousmane Sonko yow fexeel ba nga wax ñu lan moo amoon ca protocole lu teeru Baye Sogui ba. Madiambal Diagne daal ne Ousmane Sonko dafa mel ne saa yu Bassirou Diomaye Diakhar Faye amee ndam moom loolu daf koy metti. Thierno Alassane Sall it fabi xeer dóor ci kaw Ousmane Sonko. Amadou Ba mu demee Touba ñu laaj ko ne ko diggante état bi ni muy doxalee nii noo ko gisee mu ne nañ leen may temps ñu liggéey moom Amadou Ba mu ngi ut a gis président Macky Sall mu jafe ko lool waa AFP lankal ko waa parti socialiste it lankal ko jox ko ca moom ak liggéeyam dafa mel ne ku bëgg a donn APR ak Benno Bokk Yaakaar mbir yi dëgër lool ci moom Amadou Ba. Serigne Bass Abdou Khadre a ngi ñaan état bu Sénégal ngir ñu taxawu leen ci inondation yi nekk ci biir kër nit ñi te màggal gi daanaka léegi mu yegg si. waaw directeur ONAS mu ngay wax langage de vérité ne ci jamono juñ jotee nguur gi ak ndox mi ni mu mel nawet bi ni mu daanee seen kaw mënuñoo rek lépp rek ci atum ren mi 91 milliards de francs CFA 91 milliards marché gré à gré ci courant bi ñu doon yóbbu ci village yi. Serigne Gueye Diop ministre bi ñu dénk wàllu commerce mooy wax kañu dàq ca ministère am teguñ ko dara ci ay parparloo lépp mbiri compétence la. ba pare daal ne Nestlé produit yi muy jaay lépp au Sénégal mu ngi aux normes. waaw kay yal na nu yàlla may kendal ak jàmm ak salaam.